Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله وليذكر نتود الله يالا في خروجه ci gennam ga min bayti yi tukke ci negam fil fitri ci korité wala adha ak tabaski jahran ci biral hatta ya até ba dikal al musalla julikay ba al imam iliman ba won na suñu nit itam kadalika naka noné lañ di dañoo taamu bo dé genn di julli ci korité ba tabaski ngay kabar ci kaw te diko yëkëti bu baaxa baax iliman loolu sopp ci mom nit ñi itam kenn ku ne loolu sopp nañ ko ci yow fa isa daxale nim duguna al imam iliman ba li salati jëm ci julli ga ataxo ñu dag dalika lolé manam mbolo mi ko ci xamni yaangi wax allahu akbar ak fi ci jakk ja itam da ngay wéy rek di wax allahu akbar fa ñu wuté kay moy bu iliman ak sé ci dalul di jublu ci julli ga ndax ka doon kabar day wéy rek di kabar batay ba kéram yi taxawal julli ga manam ba bañu tambul julli ga la bëgg wax wala kay bu iliman ñëwé rek mom day daldi bayyi fa sasa donte sax tambalé gu te julli da melni nak la gëna xéewali ci zahir mom moy bu iliman ñëwé tam ñi kabar rek ba bu muy tambali julli ga wayu kabbiron dañu kabar bi takbirul imam ci kabaru iliman ba fi khutbati ci khutbam ba wayu ci turum te ñu déglu la wañal ko fi ma ci wa zalika ci ludul lolé da wax ni iliman su dé khutba bala tambali khutba bi day faral di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar diko wax ak baama wat su agalé ben khutba bala mo tambali bo ñaarel bay tam dana di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ak num ko mën di waxe dal su boba nak dañu soppu mamum yitam ñu ko wax ci suuf ñoom it di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar diko wax ci suuf nak te bañ ko yëkëti su iliman waxe leneen nak lu bokk te kabar yi ñu déglu rek lamuy wax te baña wax dara ñoom fa in kaana dem nek na ñoom fan ya ayyaman nahri di bisu lagga fal yukabbir na kabar adnaasu nit ñi du bu salawat ci gannaaw julli min salati dhuhri tambale julli tisbar min yawmin nahri ci bisu tabaski ba ila salati subhi ba julli suba ne deew na ci bis ba arabi ba aj ñentel min hu tambale ci mom waxote mom akhiru ayyam minan mu aji mujj ci fani minan yukabbiru lay kabar idha salla dem julli na asubha suba suma yaqtahu top dana dag neena bu fekke fan yoy day fani jamonoy tabaski am kabal ñu digal ñu sopp ko def sa yo julle julli farata gu ne day tambalé bis bi nga xamné moy bis tabaski nga ne bu fekkene tay ji ñu jàngé bi bisu gaawu moy bisu tabaski bi bo xasse selmal ci bar rek dañu sopp nga def kabar yi ñu la wax bo julle té gën julli tam del defaataat kabar yi di wañu nak bo tambalé gaawu dibéer altene talata moy ñentel bi ci bo tambalé ci gaawu talata jooju nak bo julé suba ba def kabar yi fofu nga koy daggé nak ba déwénati do ko defaatati wa takbiru kabar ga du bu salawat ci kanaaw julé moy allahu akbar allahu akbar allahu akbar muy ñett wa in jama'a ndem bolina ma takbiri and ak kabar ga tahlilan wax la ilaha illallah wa tahmidan ak wax alhamdulillah fa hasanun kon ajrafat la moy kon luñu sopp la yaqul day wax insha Allah bëgg na zalika lolé ni allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu kabar yim la waxon legi mom xana fatte rek mo ci yomb way jëfewut ndax man nga rek faratu go sulmal ba nga tafat rek dali wax allahu akbar ñett yoon mu dali bax patay nak bo mëne boole kabar yi ak la ilaha illallah ak alhamdulillah patay def nga lu rafet lu baax baax su boba li nga koy defé moy da ngay wax ñaari allahu akbar tek ca la ilaha illallah waxat ñaari allahu akbar yo xamne and ak waaw xamne ñaari allahu akbar yi mujj da nga ci boole wallahu akbar ñaari ñëk yi amuñu won waaw ci ngeel beenu allahu ja waye yu mujj xani moy and ak wallahi alhamdu nga ci boole waaw boole allahu akbar la ilaha illallah ngay waxat wallahu akbar walillahi alhamdu wa khadru ya net lef na xam malik jeli ci malik hasa li wal awul aji jëk ja wal kullu te kenn ku ci ne wasim aji dagan la ñaar net li yépp wax allahu akbar ñett yoon ak boole ji la ilaha illallah ak alhamdulillah lu ci nekk jël nañ ko ci malik te lo ci def rek mu baax wal ayyamu bisya al ma'lumat ya duñ xam ayyamu nahri moy bisi lojga as salasati yadiyat wal ayyamu bisya al ma'dudat ya duñ wañi ayyamu minan moy fani minan wahiya ñoom salasatu ayyam ñetti fan lañu
baxda yawmi nahari ci gannaaw bi ci tabaski ba da am lu ñuy tuddee al ayyam al ma'lumat am lu ñuy tuddee al ayyam al ma'dudat te ñu duggante ma'lumat moom mi ngi tàmbalee bi ci tabaski bi ak ñaari ci topp ñetti fan yi nga xam ne boo tabaski rek am nga tabaski lañ tuddee ma'lumat ma'dudat nag moom da ngay génn bi ci tabaski bi tegaat ca ñetti fan waaw bu ñëwoon tey ji li tabaski tey ji bokkul ci ma'dudat suba la ma'dudat di tàmbali ba ma ñett ma'lumat nag moom bu ñëwoon tey la tabaski kon tey lay tàmbali nga teg ñaari yi topp wal xuslu cangaay la dina xiidee ni ñeel yaari xiidee xasan aj rafet la walay sa bilaasimin du aji war waaye aj rafet duñu sopp la ci jublu bu ne xasan rek mustahabbu la ci jublu daa bëgg wax ne sopp nañu korite ak tabaski nga sangu ca cangaay lu mel ne nit ñi sangoo ci janaaba melaw janaaba yi ñoo bokk melawa ñoo bokk nañ koy defee doonte sax nekkoo mukallaf nër laa julli ci tam rek du tee ñu sopp nga def cangaay loolu la wayu sax bu def na sopp fii maa ci ñoom ñaar ab ti bu gët wala xasan ak aji rafet bi ne siyaa bi ci ay yére maanaam sopp nañ nga xeeñ ci xaj gu neex lat ko lañ ak sol ci yére yi rafet muy ci korite tabaski moom nag moom lu gën a rafet rek moo gën bu doon ajjuma moom lu gën a weex mooy gën waaye bu dee fii ci korite tabaski moom lu gën a rafet rek mooy gën nee nañu nag bisu korite mbaa tabaski soo ko mënee moom na nga sol yére yu baax a baax te xeeñu lat ko lañ nga mën koo noppi nag wan gannaaw àdduna tax nga bàyyi ko nee nañu taamu wuñu ko bëgg nañ daal moom nga def ko te ñu wax naa wa man taraka dalika raxabatan xanhu fa huwa mubtadi'un ku ko defut day jàpp ne dangaa topp bidaa sopp nañu bu dee korite itam bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara wane ne wari nga la ci gën nag mooy mu nekk ay tàndarma te tóol boole ca bu tàndarma jafee nag baax na leneen loo jëfandikoo rek baax na ba tey sopp nañ guddi korite ak guddi tabaski maanaam bu ñu nee suba la korite ba suba la tabaski guddi googee nga dundal ko bu baax a baax loo mën ci sikkar ak julli ndax la hadis ba wax ne man ahya laylatan iidi wa laylatan nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu ku dundal guddik xiit mbaa guddik nisfi sha'ban sa xol du dee ci bés ba xol yee dee ba tey am na hadis bu ne man ahya al layaliya al arbaa wajabat lahul jannatu te nee nañu wa hiya laylatul jumuati wa laylatu xarafata wa laylatul fitri wa laylatul nahri hadis ba dane yenti guddi yi ku leen dundal yàlla warlul la ajjana guddik ajjuma guddik bisu arafa guddik korite maanaam bu ñu subal korite ak guddik tabaski mooy bu ñu subal tabaski ba tey li ma waxal ne guddik arafa mooy bu ñu guddi gi lañu taxaw arafa rek bët set di fukkeel yenti guddi yi nee na ku ko dundal yàlla warlu la ajjana léegi ne ku dundal guddik xiit ak guddik nisfu shahban sa xol du dee nañ ko firee mooy wa maana lam yamut qalbuhu lam yatahayyar inda nazari wala ala alqiyamati wa qila lam yamut fi hubbi dunya wal ihya'u yahsulu bi dhikri wa salati walaw fi mu'zami al-layli buñ ne xolam du dee rek mooy bi ngeen wàcc ruuxam du gëlëm du jaaxle mbaa nga ne bu bis fencee du gëlëm du jaaxle ba tey am nañu ne xolam du dee ci bëgg àdduna mën naa rey xol waaye ko def loolu sa xol du dee ci bëgg àdduna dundal gën ak moom ci guddi yi boo ko déggee rek mooy ni ma ko waxee woon léegi tudd yàlla ak julli te boo ko defee la ëpp ci guddi ga sax mel na ne dundal nga lépp teewul nag nga dundal lépp moom moo lay gën a ëppale tuyaaba moo lay ëppale lu baax bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Prod ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah